El Hadj yow yaay fréquenté ñoom professeur ak ñooñu donc te man waa mbedd mi dañu may yónni surtout sama waa génération dañu may wax lu bari ne ma ndax fi ñu toll nii affaire bi demul ba jeex ñu peut-être benn politique rax ci wala yu demee noonu ndax nee nañ mu ngi ci pic bi ñu yegg ci pic bi ñu ne dootul yokk dee wàññeeku ñu gën a wax nañu allégé affaire yi nga xam ne moom la ñu jëloon ci ay mesures ak yooyu ba pare ne nañu ko gën a fonk nañu ko gën a respecté gën ko kii respecté consignes yi loolu ndax amul lu ci làqatu xam nga Aba nit ñi dañu maa yónni non man ngay bu doon yaa ko wax ma mbëkk la ba yàgg sax mag gisoo ni ma la xoolee ngay xaw a ralenti non dama xam ay kilifa am nañu jotu toog di naxaateeg bi dama ne nit day yem ci fa mu war a yem yow dañ la bëgg a sàmmal sa wér-gu-yaram jàppeel sa bopp ku war a sàmm ki nga xam ni moo ko jàngi woon Sénégal nag bon xam naa bu ñu jógee ci mbas mi dina wàññeeku fii ngay gis koo xamante ni dafay jàng juróom-ñaari at médecine benn journaliste jógee fële ñëw boo xamante ni moom leneen la jàng wala benn littéraire wala ab menuisier boo xam ni armoire la mën ak yooyu naan day weranteeg moom. kooku di wax bu bëgg ko teg il faut que loolu mu arrêté fii. bu ñu bëggee yëf yi rangeloo xam nga booy rangale ay mbir bu bëggee ordre ak organisation am dafa am doxalin yoo xam ni nañ ko moytu. lu ko mooy dañuy dem ba banalisation généralisée am c'est-à-dire que dootuñu fonk dara duñu fonk benn métier ci loolu baaxul xam bu ñu nee ba ay experts di wax ñu naan est-ce que foofu na ko non il faut arrêter ca ñu def li ñu war ba pare.